Mbaye Sène wundi Pata wundi Pata sargisal gis ngeen ñu ngi nii toogaat ak njool mi nga xamante ne moom mooy doomu ndayu Aziz Dabala doomu ndayu Balla dëgg neexul artiste comédien boo xamante ne day def théâtre en même temps que day fecc ñu ñëw fii nii nga xamante ne tout le temps festival bi day am chaque année tout le temps nag dañ koy débuté ak football lan nga am looy sànni si festival bi nga xamante ne waa Arco Guédiawaye dañ koy def chaque année. waaw tout d'abord mami maa lay nuyu di la sant waaw événement bi moom yaakaar naa ne donc c'est annuel quoi chaque année day am match bi mooy ouverture moo koy ubbi match bi moom xam nga dafay nekk loo xam retrouvaille la quoi tey mën naa ne waa Thiès waa Ndar waa artiste bu la réer ci banlieue bi artiste comédien bu la réer rek donc ñëwal après Korité suñu match bi ñuy def nii donc fiy gis waaw donc gars yi yëpp a ngi fi daal loolu tax match bi même boo football sax da ngay ñëw toog pour mën a am gars yëpp ku ne xam ne weeru koor gi suñu période la donc gis ni série yi tegaloo noonu ñi ko doon tourné nii ñëpp ak ñi di tourné wul sax da nga leen gis ci match bi ñu ñëw ci stade bi fooree kaf quoi retrouvaille la quoi pour artistes yëpp quoi. loolu gars yi nee nañu fecckat yi nañ leen bàyyi ak seen théâtre lan nga am ci looy tontu ci loolu. waaw fecckat yi nañ leen bàyyi ak seen théâtre ça veut dire téléfilm la ñuy def téléfilm yi ñuy def ku ne mën na ko def caméraman bi bu ko kasen bi jàppee mën na ko def yow animatrice bi bu la kasen bi jàppee mën nga ko def fecckat bi bu ko kasen bi jàppee mën na ko def nga ñëw fecc loo ko ci biir mais bu dee théâtre sur scène bi ñuy wax sañoo jël fecckat di ko def loo xam fi may waxee théâtre sur scène bi ñuy def sañoo jël fecckat bi fecc ñi nga woo ko di ko def loo quoi ndax loolu. njool yow lan moo la dugal ci théâtre da nga nekk fecckat jékki-jékki am envie bi nekk ci wala da nga nekk théâtre kat en même temps que nga nekkaale fecckat. léegi xaaral ma tëj fee ñu dugg fii c'est que dama la bëgg a xamal ne la téléfilm ku ne mën na ko def ku ne jour bi ak kiy jaay marché Thiaré lu ne mais théâtre sur scène muy théâtre bi ñuy def ci scène bi la ñëpp mënul def quoi loolu ñëpp ci bokk yem DJ beeg animateur beeg jour beeg yëpp beneen bi man li may indi ci danse li may indi ci lan théâtre nga wala lu ma dugal ci danse nga wax. lan moo la indi ci théâtre bi ñëpp xam nañ ne fecckat nga genre man fecckat laa la xamee woon après ma gis da nga nekk ci théâtre bi. waaw man fecc laa njëkk a def pendant des années dafay Oscar de vacances fecc fu ne dem fu ne fecc fa lu ne rek fecc naa ko donc bi ma demee ba xam ne fecc mi ci man mi sama yaram ci laa ko tegee dem gëstu théâtre damay bële est-ce que nekkul na théâtre bi ëpp xaalis bi fecc bi da ngeen ci amul lu ngeen ci war a am ba tax ngeen teg ko fi dem dugg ci théâtre parce que du yow kese gis nañ fecckat yu bëri ñu ngi léegi ci art bi. non man naa la wax banlieue fecckat boo gis mu dugg ci film man maa ko ci dugal man Njool yaa ne fecckat boo xamante ne daa dugg ci film ci àddina fii Sénégal Njool moo ko ci dugal. non ma Sénégal dama ne la banlieue bi ñu toll Pikine te yaakaar naa ñi ñoo fi njëkk a def série danse mi di kon fecckat yi ca nekkoon yëpp man maa leen influence ñu ñëw dugg kon donc dama ne la banlieue laa la wax waxuma la Sénégal mais dañu mën na général quoi gars yi léegi ubbi nañ seen art xam nañ ni affaire bi du benn place fecckat bi war nga mën a théâtre war nga mën a fecc war nga mën a tëgg sabar war nga mën a woy art bi fa la toll boo xoolee nouvelle génération bi comprendre nañ man lépp lu mu manqué woon ba sabar dama koy jàngi lépp. être maanaam tu veux être un artiste complet artiste boo xamante ne lépp mooy nekk ci moom fecc way danse lépp daal. mais fa lañ toll yow mii di wax nii ku la woy la woon léegi nga way. te damay fecc lu neex. man boo ma tegalee ay cum dama koy tëgg piir dëgg neexul. léegi da ngay wàcc football non. waaw xam nga nag daaw damaa football am nu mu demee te damaa ne ci benn projet boo xamante ni dafa war a jënd bento. nan la demee nan nga footballoon lan la demee daaw. dama gaañu woon quoi. ok dégg naa daaw yow yaa tax ñu doon ñu xam nga ñaata see. non ci beneen élément léegi ñu wàccee. non xoolal daaw damaa football gaañu toog mais à suivre garaaw. gaañu toog moom moo tax ñu doon ñu daaw waaye ren moom dégg nga dañu mel. King Production. King Production di leen gërëm bu baax a baax koor gi yëpp maa ngi doon gis quoi ak suñu sœur Mame Diarra. kenn du moom sama magu bopp xam naa man moom artiste comédien laay faral parce que sama mag artiste comédien la. Mbaye Sène wundi Pata wundi Pata sargisal